parce que ñooñu seen i waajur jaaxle nañ lool bu doon Sénégal fii sax du garaaw mais bitim réew lañ nekk kenn xamul ci lañ nekk donc ñu ngi interpellé waat état ñu taxaw si bu baax a baax kaaka nag ñu ngi ci mais comme li wax rek nañ ci taxaw bu baax a baax. macha allah parce que ñooñu seen famille jaaxle nañ lool. am na solo waaw di ñëw rek ci làmba ji comme ni ñu koy waxee. ñun comme fi may waxee rek ñun soxla ñu kenn koo xam ne da ngay yëkkati sax 1 franc di ñu ko jox ci làmba ji comme li may wax rek ñun képp ku ñuy dimbali rek. moo def ko ay ticket. képp ku ñuy dimbali rek parce que aussi comme ni ma koy waxee rek jàmbaar production du ñu gën a gore. du ñu gën a gore te moom jàmbaar la donc ñun aussi comme ni nga waxee rek. fukki pencee ak ñaar yëpp ak képp koo xam ne aussi da ngay bëggee doomu daangu ñu ngi lay woo. ñu tàmbali rek xam nga si président Ibou Guèye ñu ngi koy oo bu baax a baax mu jënd ay billets ñun loolu la ñuy soxla. Pape Mass Guèye ñu ngi koy oo bu baax a baax Paka Boy aussi comme ni ñu koy waxee rek bu ñu taxawee fii di wax moom na si part de responsable bu wér te incha allah am na lu ñu wax te gëm nañ ne incha allah dina ko def parce que yàgg na wax def. Pako l'international ñu ngi lay oo ci bologu bi parce que dañu bëgg a déggee ñëpp. génne ñun soxla ñu dërëm lu jëm si ñun. président Babacar Ndiaye aussi TFC yàgg na ñëw ñu ngi koy owaat mu jëndal ñu ay bloc président Ñambay ñu ngi koy oo aussi mu ñëw jëndal ñu ay bloc président Adama Diène ñoo ngi koy oo aussi encore une fois ay billets la ñu soxla aussi monsieur le maire Assane Kassé maire nord ñun foofu la ñu dëkk moom kenn waru ko si njiit aussi ñoo ngi koy oo mu jëndal ñu ay bloc billets président Mansour Gueye Sora président Malick Mérigo suma frère président Lamine Diop aussi ñu ngi ko si oo mu jëndal ñu ay billets Papis Koné suñu frère aussi ñu ngi koy oo mu ñëw jëndal ñu ay bologu bi parce que dañu bëgg a diw stade bi ba mu fees ñun soxla ñu dërëm bu ñu nit di jox comme ni mu koy waxee rek bu leen neexee ñu jël coordonnateur jàmbar production lépp lu ñu waay di jox rek nañ ko def ay bien monsieur le ministre aussi Abdourahmane Diouf ñu ngi koy oo mu jëndal ñu ay bee ñoo ñun li ñuy wax nii pour lamba ji taaru rek la mo xam nga tey ji adversaire bi ñëwul yow nag ñu war a jox ñaari temps maa ngi jéego yaa ma gën a xam yaa ngi dégg aussi suñu staff maa la tooy bàyyi ñu kenn suñu limee rek bi ñu matal ñi nga xam ne aussi ñooy sonn si ñun suba ngoon kër su buloo père Kayre Baye Ma Ndiaye père Formane Gueye ak suma frère yi aussi Gamou Gueye Youssou Ndour ama neex mbëru dëggee ñëpp di Baye Fall di ñaanal aussi mbëru dëggee ci am combat yëpp suñu borom defal leen ay ndam ñi amul combat aussi suñu borom may leen ay combat defal leen ci ndam Tidiane Faye waaw suma staff Baye Modou Momo Seck ay da Diagne suma soxna aussi maa ngi koy siyaar waaw di nuyu tëggee képp yàgg maar président Rio Sol nuyoo baa ngi noonu nga tasal ñu ko Abdou Aziz Malick père Thierno Ciss si bologu biyee di sant suma famille bu baax a baax di sant aussi suma ménagère maam ñaaw Ciss ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Badou Samb suma frère yi Mouhamadou Ndiour Wës Thiandoum jaajëf Ahmed Gueye Dior Diagne xam nga big maanaam bàyyi ñu kenn suma gars yi aussi waaw yaa ma gën a xam Sam ba waaw dafa foog dañ ko ragal dañu war a bismillah jërëjëf Modou ñu ngi nuyu assistance bi fi teew yëpp di nuyu promoteur bi Mansour Ba di indi nuyoo président Bira mi nga xamante ne bii moom la waa axlu làmb dajale fal ko muy président de la fédération sénégalaise de lutte muy jàmbat loo xamante ne bii waa làmb yëpp ñoo ko doon jàmbat ci autorité yi donc ministre bi jël décision boobu ñu def lépp ci biir famille ñëpp ñu ci ëpp dajaloo daal di jël Bira ne ko yow yaa ñu doy macha allah yow yaa ñuy jiite jaajëf kon loolu doon na loo xamante ne bii lu rafet la jaajëf ñu ci président nag di ci sargal waa axlu làmb yëpp parce que làmb rek moo gagné ngeen dégg discours am bi mu def nga xamante ne bii dafa waat axlu làmb yëpp ñu ànd booloo doon benn liggéeyaat liggéey bi ndax dafa am lu mu fi tàmbali woon bëgg nag loolu bi mu ko dénk bi nga xamante ne bi jox na ko frère am jeune frère am président Malick ñu war koo dellowaat moom mii ñu bëgg nag lépp jëmaat ca kanam mu amaat yeneen jéego yoo xamante ne bi làmb moo ci gagné jaajëf mi ngi nag di profité ci occasion bi aussi di
di féliciter naataangoom bi nga xamante ne bi moom moo yore fédération sénégalaise de football bi muy monsieur Fall. Abdoulaye Fall vraiment Abdoulaye ñu ngi koy président jaajëf koy féliciter bu baax a baax a bu baax gaawee tuuti baax waaw ndax ñoom ñoo bokk ci sport bi encore une fois de plus Mamadou. père làmb lii rek la. jërëjëf. c'est une famille gis nga fekku la fii mais gis nga passation bi ni mu jàlle dëgg la lépp rafet. dëgg la kon encore une fois de plus président mi ngi félicité waat ñëpp di gërëm ñëpp di tàllal loxo ñëpp nag ñu ànd liggéey bi parce que làmb dafa war a jëmaat ca kanam. jërëjëf merci beaucoup. macha allah kontaan nañ ci moom bu baax a baax Père Mbow bisimilah Père Mbow aca loo wax ci bis bi le 15. jërëjëf asalaamaaleykum mbooloo mi bu nu sante yàlla julli ci yoon ci yàlla Muhammad ñu ngi amati mbégte mu rëy ci suba ba léegi ñu ngi ci micro yi moo tax sunu baat xaw a dee mais man damaa bëggoon di sàkku ci mbooloo mi parce que ginaar boo koy xeebalee woppam moo koy rey man dafa am ñoo xam ñoom laa doon suivre ci Coupe d'Afrique bi bu Papa Thiaw jàllee Sadio Mané jàll muy Modou Mbaye ak Fadam Tou ma bëgg ngeen tàccul ma leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di xale yoo xamante ni sii bi ñu dikkee dañu représenté Sénégal man maa ngi gis maa ngi xool ñu ngi may woo fi ñu toll li ñu war a def ak ban détermination la ñu war a am pour loolu am kon Modou Mbaye félicitation waaye encore une fois Fadam félicitation jaajëf yàlla na leen yàlla sàmm ci barke Seydil Hadji Malick amiin amiin bu loolu passé nag mooy Mansour Ba la doon kin mujjee ñëw jëkk a siiw xale bu baax kii père ba mooy baayam di yëngu ci social c'est le golden boy di xale boo xamante ni dama ànd ak moom jóge Géejawaay man Géejawaay laa dëkk ànd ak moom dugg biir Parcelles ci ouverture école yi mu def loo xamante ni si gëj na maa gis doomu aadama bu ko def dëgg la ma bëgg ñu bàyyil ma ko xel te tàccul ma ko c'est le golden boy bàyyil ma ko loxo bu baax a baax a baax lii nga def nag yombul parce que Franc Tapha Tine man loolu dama mënul comprendre nan la ko nit ñi mën a gérer fii ci réew mii parce que combat bu ko gën a rëy gën koo taxaw amul macha allah lay féliciter jaajëf encore une fois di nuyu Franc di nuyu Moustapha di nuyu Fadam di nuyu Buur Géwal di nuyu Sénégal jëpp di wax ni yàlla na ñëpp am jàmm ki yaa sama doom nuyu naa la jaajëf bari tiital jaajëf kontaan nañ ci moom bu baax a baax père ñu ngi lay remercier bu baax mais père Mansour Ba nag c'est normal c'est le golden boy des promoteurs luy loolu tàccu leen loolu waay wallaay golden boy assurance maa ngi lay bëggee bu baax a baax di kontaan ci yow mbokk yi presse bi le 8 dañu am benn jàkkaarloo te jàkkaarloo bi ñuy am le 8 ce sera face à la presse incha allahu rabbi damay ñëw rek toog presse bi ñooy poser question ñaari mbër yu mag yi ñu waxtaan ak ñoom tey dama bëgg ñu bàyyi ñoom ñaar ñu yëngal ko ah possible je vous adore yéen a wóor Émile François Gomis Moustapha Tine nuyu nañ la Moustapha Tine ñu bàyyi la nga nuyu ak waa àdduna waaw salaamaaleykum mbooloo mi teew ci salle bi fii yëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu suma staff bi fi teew tey di la nuyu Modou Mbaye di nuyu le promoteur Mansour Ba di nuyu suma adversaire pour Géwel di nuyu aussi Fadam suñu mbokki tegkat yi woykat yi champion yi nekk fii Dangu maa ngi lay nuyu di nuyu waa fédération CNC di nuyu suma ensan Papa Thioune Elas bon di nuyu champion yi ma àndat tey Isine Doole maa ngi lay nuyu Bou maa ngi lay nuyu Sandrep maa ngi lay nuyu Ndiaye Tine ak suma président fan si club Elimane maa ngi lay nuyu bu ma la nuyoo jàllale nuyu bi Baye Fall xam nga ñoom Modou ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi waaw ma bëggoon nag xam nga jàllale benn message suma xarit moo si moo Iron Bibi vraiment ngeen mayal ma ko loxo bu baax a baax a baax a baax jaajëf kii mën naa mu wax ci moom lu bëri day nit ku baax daje naa ak moom Côte d'Ivoire Togo bi mu mujjee daje ak moom dëkkam laa ko fekk ma fekk si ko ba village may nuyu waa Bobo village yëpp vraiment muy nit koo xam ne nit ku gëm boppam la dëkkul ci ville bi ca village ba la dem def la mu fay def mu doon koo xam ne xam nga mën naa ne fierté Afrique la quoi wax dëgg yàlla muy suma xarit Jumon maa ngi lay siyaar jàngal na ko olof
ak toute la famille burkinabé voilà moo si moom merci. macha allah waaw bu loolu weesoo nag di nuyu suma adversaire Franc xam nga di nuyu mbokki bawol yëpp. di nuyu tey xam nga Médina gi nga xam ne fi laa dalee ban tey école bi ñu nekk nii yaakaar naa suma carrière rek fi laa ko démarré kon tey bu ñu demee tey ba def fi face à face rek damay am kontaante bu rëy rëy quoi wax dëgg yàlla. di remercier monde làmb di leen wax xam nga làmb nii la. journaliste yi maa ngi leen di nuyu suma famille jabar xam nga. di nuyu bawol yi yëpp quoi. di leen woo di leen wax ne Tapha Tine am na combat dañu waaj ñëw defal waaj yi bagage. Émile François Gomis ñu ngi lay nuyu Franc. waaw asalaamaaleykum. wàccal maa ngi nuyu assistance bi teew fi yëpp. di nuyu suma adversaire. tamit xam nga di santaat yàlla bu baax a baax. di santaat yàlla bu baax a baax di santaat yàlla. di sant Yeesu Christa ak Mama Marie di ñaanal Sénégal ñëpp jàmm aussi tamit ñu may ma pour ñu féliciter Lions yi ñii nga xam dañoo demoon xare ji dem jël drapeau bi yóbbu ko te drapeau bi daanuwul déedéet xam nga comme ñu leen di njukkeel di leen xam nga kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax di leen ñaanal yàlla na doon ay Fair and White, à vous de briller. moom da ngay wax ku dee sabaamel muy noonu xam nga da ngay wax dëgg rek ndax président Malick Ngom mbër yëpp la yemale xam nga te nekkatu fii dañ koy remercier di ko jaajëfal baax a baax. jaajëf macha allah waaw di nuyu tamit aussi Mansour Ba muy promoteur boo xam ne mu ngi dëkk Parcelles chaque jour du ma ko taay di ko wax ndax Mansour bu duggee ci làmb ñun waa Parcelles la ñun ay doomu Parcelles lañu ñun la jug pour jàppale ñu te de benn doomu Parcelles defe naa bu jugee pour jàppale plusieurs personnes comme kooku dafa jar ñu jàppale ko taxawu ko ñun waa Parcelles bu ñu dof nañu ànd ak suñu xel te bu ñu dof te xam ne Mansour mi jàmbaar la te bëgg doomu Parcelles te fierté la aussi day jàppale nit te yàlla tax rek defu ko ngir xool ci Samba xool ci Demba dëgg la waaw ñu ngi koy ñaanal jàmm baax mook papam ñu ngi leen nuyu muy Père Ba amiin maa ngi koy nuyu baax di ko ñaanal jàmm amiin mais du nuyu waa Parcelles 1 ba 26 waaw waa Cambérène Grand Yoff waa Soprim Cité Fadia Grand Dakar di nuyu fi ñu nekk nii Dudo Seck waa di nuyu fi ñu fekk fii yëpp ñu ngi leen di ziar baax a baax xam nga di nuyu mënuma bañ a tamit nuyu ku ci mel ni suma grand Patika grand Tafa Junior xam nga ñoom ku ci mel ni ñoom Olinga Yaram Gueye waa grand bi tamit ñu ngi lay ziar bu baax a baax Père Ndiouga Côte Souga Côte Lato xam nga Yaram Gueye waa nuyu naa ko ay bobo ku ci mel ñoom Olinga mbëri yi mu àndal yëpp xam naa après dinañ leen gën a ziaraat xam nga dëgg mais vraiment ñu ngi kontaan ci ñoom baax di nuyu tamit Papa Gora chéri Fil Fatou xam nga moom Saalam la ñuy entraîné vraiment mu ci jàpp bu baax a baax waaw di nuyu monde entier daal yàlla na ñëpp am jàmm ok jaajëf alors Tapha yaag Franc naka moral bi depuis boobu ak léegi bi ñu mujjee gisante ak léegi naka état d'esprit bi waaw mais sant yàlla ñuy entraîné di xaar bés bi ñëw surtout loolu la quoi di nuyu aussi Bada Dione waaw Assane Ndiaye waaw promoteur yi nekk fii ñoom Ndiak Sarr xam nga ñoom Lamine Bey maa ngi leen di nuyu. Assane Ndiaye Bawal. voilà ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp daal. en tout cas wala Modou comme ni nga ko waxee rek ñuy pare suñu combat di xaar le source aussi. yaa ngi nelaw nice. yaa ngi nelaw nice. non mais pourquoi pas dañuy nelaw comme ñëpp entraîné ñëw récupérer voilà loolu la. naka état d'esprit bi. waaye état d'esprit moom sant yàlla baax a baax xam nga dañuy naan sax maanaam. combat bu ne daa am noo koy waajee. waaw mais rawatina combat bi. rawatina combat bi. ndax lan. waaw parce que bii dafa am ñoo xam dañu ma ko gën a bëgg quoi. ci ñi la wër. waaw dañu ma ko gën a bëgg te combat bi incha allah bu neexee yàlla victoire bi pour ñoom la quoi. victoire bi. waaw. du daan du nil. sa waay. maa la mën
doo daan doo niil. maa la mën maa la pour doole. non boo taxawee du tout. soo taxee du ñu yàgg. maa la mën maa la doole maa la daq bëre. waaw bu bës ba dina leer. ok li ma Modou Mbaye kii def ma Fadam dag ma laaj keroog ci moom may la du ma am jaay ma kerem wala jaay ma café doo ko dégg. ndax lan képp ku koy def na gaaw maa ko mën maa ko bu doole. maa la mën wala maa déggoo la ma doole maa la daq bëre. te Defoon- ma taxaw nga yow incha allah waaw baax na ba bës ba. ok ba bës ba. Tapha Tine ak Franc tijji nañ hostilité yi de. acca Modou tàmbali na de Franc du ma bàyyi muy lii de. kii nee na moo la mën moo la ëpp doole moo la dàq bëre. Franc doo niil doo daan. kii lu mu njagoonoo la moo neex rek waaye xam nga ne bu taxee naan moo ma bu doole moo ma dàq bëre du ma niil du ma daan xam nga ne day joxataan xelam rek. na jël wala lépp bu arbitre xam naa soufflé lu bara joonu toog fee moo tax muy wax noonu. xoolal wul fii xoolal na jël lépp bu arbitre soufflé. lépp laay jël. dama lay daan ba yëg sa kaw. nga man aw nga ma jël ci lépp. yow aw ma ci yow soxla tànk loxo arbitre bi wàccul. sëñ bi wuy ma arbitre am sifflet ñàkk sifflet laa si yemale man ngay bëreel boo taxee du yàgg loolu wax ju yàqu la loolu moom jarul soo taxee du yàgg de yow laay bëre. man boo taxee du yàgg de da ngaa jàpp ne Tapha Tine da la arrièreal maa ko mën maa ko bu doole da ngaa jàpp ne Tapha Tine da la bu arrière arrière fële la jëm ca garaawaayam maa ko waxoon te fa la jëm Franc lan nga yëg ba jàkkaarloo Tapha Tine mi ak ni mu mel nekk xale nekk du xale daan du daan du niil. waaw ba bés ba Franc Tapha Tine mii nga gisoon nii waaw. ak dernière signature bi ñu jógee Fadam. ndax ak Tapha Tine changé mii du na benn de changé changement bu bëri dafa am changé na de. Modou Mbaye waaw. dama gis Tapha Tine bu am dafa saaw garaaw changé na laa la garaaw wax Fadam. et puis Fadam côté lépp côté lépp waaw côté lépp côté lépp. nga gis Côté Tapha lépp. Tine mii Tapha Tine bi nga dajaloon signature bi passé ak Tapha Tine bii du benn lan nga ci jàngatee mais avance Franc mënoo ko jël te doo entraîné Ndax lan? bëgg ngay xalaatee sa moyen Waaw. sama avance mënoo ko jël te doo entraîné Fadam dafa Franc sa adversaire dafa bëri ay combat yoo xamante ni derrière dañ koo critiqué ci tolluwaay waaw tey combat bi gisaguñu lu sumeeku de te lii mu indi dafa dal xelu supporteram yi waaw déggoo li ma la ma ne sama avance mënoo ko jël te doo entraîné Modou ndax lan dama bëgg nga bàyyi loolu xel ndax man ngay dajal mais Franc. bu gaawee maa mën bu yéexee maa mën Eh. moo tax Tapha Tine gars yi cafa Franky. ñëwal waa bàyyi leen leen ñu yeggali gars yi cafa Tapha Tine. cafa cafa. buur xaaral Tapha Tine Franc nee na bu gaawee moo mën bu yéexee gars yi jàpp leen si bu yéexee moo mën xam nga Modou man la ma waa la ma la waxoon ci face à face bii du ma ci arrière virgule comprendre nga kii fa mu dekk laa la wax xam nañ mu baax ku gën ma la la duwaatal waaye wii ma dafa leer li ngay wax da ngay sóob Voilà. man fi ma dëkk man fi ma dëkk maa ngi nii man la ñu indi ku gën aw ma Eh, aw ma aw wuy ma aw ma fii aw ma ak fii population dëppaloo fi parcelle kenn, benn ku génne problème ma la ah. dëppal. yow kan nga fi génn militaire laa mu dugal kan ngay parce génn que yëpp li ma delloo bëri na te moom dina dellu laa ilaaha illallaah. ba xamul. et Mamadi maa ngi lay nuyu yaa ngi sa banc bi yëpp voilà Franc ku génn ma ne la dugaat ak ku mën a doon xam nañu parcelle ma ak ku mën a doon par force.
tu me connais très bien. ki nekk di wax mais tu me connais la. je suis Moustapha am di Moustapha. waaye jàppale si. xam nga. SF pour géwél yow. yow buur jaajëf Franc toogal mbokk yi. Modou Mbaye. Fadam tout. Modou Mbaye gars yi ñu may ñu tuuti rek gars yi ñu may ñu tuuti rek. Fadam mi waa télé baa ngi lay dégg ñëwal. Modou Mbaye tey dama gis Tapha Tine boo xam ne nii dafa Tapha Tine bi ma gëjoon a gis ci làmb laa gis tey. waaw. dama gis Tapha Tine bu pare boo xam ne nii daa yàkkamti arbitre sifflé Franc def mbëri ni mu daan def mbëri. dëgg la Tapha Tine dëgg la. man Tapha Tine lay laaj. Tapha. Franc ñi mu dégganteel ñëpp dafa dox seen kaw. bu Franc mi bu Franc mi doxee ci kaw Tapha Tine lan la amateur yi mën a xaar ci bés boobu. du ma ñooña wax naa leen ko. ñi mu doon dajee ak ñi muy dajee ak Tapha Tine c'est pas le même du ñu benn loolu la am lu ma la ciy tontu du ñu benn. mais maa ngi yow bokk nañu ay adversaire waxal ci loolu. mooy kan. dañoo bokk ko daan dañoo bokk ñaari adversaire. ak Eumeu Sène te ñoom ñaar ñëpp dañu ko daan. ak Eumeu Sène. ñoom ñaar ñëpp dañoo daan ni adversaire yooyu. def na beneen yokkal. ah. def na beneen. kan. Ama Baldé. lañ si Peko Pagos. ak Ama Baldé. nga léegi loolu nag léegi lan mooy problème bi. lan mooy problème bi. combat bi ba léegi yéen mënoo leen ko calculer résultat bi mënoo leen ko toj mais foog ngeen indi expert wala ngeen indi tubaab mu ñëw. ñu xool lan lay yóbbu lan nga yëg. ah bi nga jàkkaarloo Tapha Tine mii lan nga yëg. li ma doon yëg kii dafa dugg si rek ma kontaan. ndax lan. ma xam ne maa ko mën maa ko doon. Tapha Tine. bi nga xoolee Tapha Tine mii nga ne yaa ko mën. dama ko gisee kontaan kii. Tapha Tine dama bëgg a xam tolluwaayu combat bi ci yow ba tax nga dem soppeeku. ba tax ñu gis Boy Kaïré ci sa wet taf boo xamante ni nii te ñu gis un Tapha bu bokkul ak yi ñu doon gis tolluwaayu combat bi la wala dafa am beneen leneen loo bëgg ci biir carrière bi wala lan la. waaw mais loolu dañ koy sant yàlla xam nga
di ko sant waa Bawol di ci remercier tonto Thioune mi toog ak papa Thioune Sewru Fall Bada Jon aussi jéey seen Fallou Ndiaye ñu dox ci ay jéego yu yaatu comprendre nga dox daje sensé ay xalaat ndax jar na voyager wala jaru ko je préfère ñu toog fii liggéey li ñu war a liggéey côte si yaa ngi fii saal yaa ngi fii suuf saa ngi fi may remercier aussi Boy Kayre père Kayre maa ngi lay remercier di remercier aussi Mbagnick xam nga ak Diène bateau aussi maa ngi koy remercier alias Diène ñoom usine doole xam nga équipe bi nga xam ne xam nga ñoom laay entraîneur doon yëpp dangu xam nga ñoom ama neex xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier quoi Limassine xam nga ñu toog fii suñu jeetaay di liggéey suñu liggéey jàpp suñu coin xam nga jàpp suñu jàmbur di dóor suñu dóor kenn xamaluñu dara ci loolu lañ nekk nii 5 heures 4 heures du matin dañu newaat ensemble dem liggéey di xaar le source yi incha allah. maa ngi remercier Boy Kayre bu baax a baax ak Sallou Mbaye Ndewane Ibra Diagne ak Ablaye Gueye. da nga ni combat bi Franc. du match nul du daan. waaye yow combat bi da ngay ñëw da nga nar a ñëw pour xeex ak Franc wala lu combat bi laaj baax na. lu mu laaj dama koy def amul booy laa amul paa laa amul dara lu mu laaj dama koy def incha allahu rabi. mais man dama jaaxle Mamadou. ñëwal. Franc yi keroog ci première face to face bi mook Tapha Tine dañu dalante 2 jours après Franc ki dem tukki. voyagé. ba tey Tapha Tine mu ngi ci dëkk bi waaw. Franc est-ce que bi nga dalante ak Tapha Tine da nga sentir ne que la nga indi ci doole toyul par rapport à la résistance de Tapha Tine ba tax nga ne naa ko wutiwaat. buur du loolu sax maa ngi ci dégg boobu loolu ñu bëri di ci laajte di ci wax nii parce que boo gisee man signature bi sax moo fi bàyyi woon moo tax mais waroon naa dem voyage bu yàggu quoi promoteur bàyyi du ma bàyyi ma fen boo neex nga laaj yaa ma dégg signature bi moo fi bàyyi ba signature bi jàllee damay dem voyage sama combat yëpp noonu laa koy préparé su ma defee signature damay dem voyage su ma demee xam nga di profité sax du nuyu suma gars yi nekk foofu waa Paris ku ci mel ni Mara Gaye xam nga Mohamed Sy xam nga ñoom Ousmane Fall Ali Touré xam nga ñoom Théo ak coach Tima je le salue de passage coach Tim coach Michel coach Jamel ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax vraiment. mais dama gis ni Tapha Tine dafay imposer le respect depuis le début du combat Tapha Tine daram fuitewul dafa dégg naa du xool internet bi yoonam nekku ci maanaam ni muy communiquer ak yow par rapport ak nature adversaire bi ak yow ña nga doon dajal c'est diamétralement opposé dafa dale ni fii nga may yem te gis nañu boobu ba tey foop nga ko yem par force. waaw xam nga buur dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam peut-être sax du ma wax loo lépp loo def day siw mais am na yoo xam ne foog nga koy surtout boo leen amee yenn combat yi am na loo lii du dara quoi parce que ñun tey ñun ñoo war a def suñu bopp ay maanaam nu ma koy mën a tuddee sax maanaam kii yu mag yi quoi sportif yu mag a mag yi xam nga ay nefi di laaxatu ak nekk sa ruku yooyu noonu yooyu amul sens bu fekkee yaa ngi entraîné nekk ci li nga war a nekk ñun ak keeruñu loolu amuñu problème boobu ay vidéo bu fii rek ay laaxatu ak ay tëju fii non non man yooyu xaw ma ko damay nekk ci li nga war a nekk bu làmb ji le jour ji ma dem bëree jàpp daan ñi Franc bëre nga ak adversaire dañ ko Tapha Tine ak Franc dañ ko bokk. madame te loolu daa war a leer. madame fii waxuñu fi waxu il xam lu ñuy wax mooy lan maa la mën maa la bu doole loolu la ñuy wax ah mais